Salaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax. Voilà, donc ñëwaat nañ pour une nouvelle vidéo. Donc tey on va parler de benn thème boo xam ne c'est très demandé ci chaîne bi. Donc voilà, tey thème bi dañ koy développer de A à Z. donc dugg ci yeneen sujet. Voilà, donc tey on va parler de quelque chose boo xam ne c'est encore plus important donc ci monde des crypto-monnaies. Je crois que entièrement ñëpp a koy utiliser te y a des gens yoo xam ne ba léegi comprendre luñ le principe, bien vrai que sax def naa ay vidéo un peu bref, mais tey on va développer de A à Z. Alors comme ni ngeen ko xamee, le monde des crypto-monnaies c'est un monde qui est vraiment très volatile. maanaam li muy yéeg ak li muy wàcc tey bari lool ba le plus souvent y a des gens yoo xam ne parfois dañuy bëgg investir wala ñu bëgg a génne seen xaalis, parfois ñu ci am problème boo xamante ni dañ comprendre nan lay demee. bu ñu duggee ci secteur bi nga xamante mooy secteur des crypto-monnaies ak secteur bi nga xamante ni mooy secteur bi nga xamante ni dafa bëri li muy yéeg ak li muy wàcc. donc mën ngaa xëy 10 jours au lendemain nga jëndoon ay crypto-monnaie nga xëy crypto-monnaie wàcc ba jaaxal la, maanaam perte valeur bu bari. donc si dynamique boobu nag moom moo tax muy am benn demande massive de crypto-monnaie yoo xamante ni dañuy associer les avantages de la blockchain ak aussi la possibilité de suivre benn actif boo xamante ni c'est stable, maanaam dañuy suivre benn affaire boo xam ne c'est stable, maanaam prix du yéeg du wàcc. bu nekkee commencé ko di utiliser li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies stables, ñu koy wax les stable coins. Alors dans le cadre de li nga xamante ni mooy say jënd crypto-monnaie wala jaay crypto-monnaie wala ci say propre investissement, donc li ma lay conseiller mooy nga suivre vidéo yi ba mu jeex. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doo ko dal ci vidéo bi, n'oubliez pas ngeen abonné, activer notification yi aussi. bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto-monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la, abonneel, activer notification yi, ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmm ci loolu. Alors suñu première question bi nga xamante moom lay poser mooy lan mooy stable coin. Donc voilà, les stable coins moom la ñuy wax les actifs numériques qui suivent la valeur des devises fiat ou d'autres actifs. Voilà, donc stable coin boo la ko déggee mooy crypto-monnaie yi nga xamante ni dañuy suivre ay devises fiat. devise fiat bu la ko déggee mooy comme par exemple dollar, comme euro, comme yen, comme même le franc CFA, c'est kii la devise fiat la, mais moom ça veut dire que ni amul njëriñ ci crypto-monnaie moo tax du mën a suivre dara. mais su ma nee fiat na sa xel dem ci ay dollar, ay euro, ay yooyu mooy bépp xaalis boo xamante ni banques yi ñoo koy génnee te aussi mën nañu koo téye suñu loxo, loolu la ñuy wax les devises fiat. Voilà, par exemple vous pouvez acheter des tokens rattachés au dollar, à l'euro, au yen et même de l'or et au pétrole. Par exemple mën ngeen jël ay crypto-monnaie yoo xamante ni dañ leen di rattaché, maanaam seen valeur ak valeur ak prix ak valeur dollar ak valeur euro ak valeur yen même ak or wala pétrole aussi mën nañ leen a rattaché ci loolu noonu. par exemple bu ma jëloon benn am na ay crypto-monnaie yoo xamante ni dañ leen rattaché ci dollar. exemple bi gën a siiw mooy le Tether, mooy Tether US boobu moom dañ ko rattaché ci le dollar. moom valeur am chaque jour un Tether égal à $1. un Tether égal à $1 moom la ñuy wax USDT. donc un Tether égal à $1. bu ñu demee tamit ci crypto-monnaie yi nga xam ne dañ ko rattaché à l'euro aussi, 1 euro égal à 1 crypto-monnaie boobu noonu. loolu lépp loo xam ne dañ ko rattaché ak ci benn crypto-monnaie valeur loolu li muy jar loolu valeur am loolu la crypto-monnaie boobu noonu nekk valeur am moom lay suivre. bu ko yéegee mu yéeg bu wàccee mu wàcc. par exemple le dollar bu nekkee à 585 wala 500 francs CFA, 1 USDT 500 francs CFA lay tollool. j'espère que comprendre ngeen li ma bëgg a wax. donc bu yéegaatee bu nekkee ci 600, loolu noonu 600 lay doon, USDT bi 600 lay doon. donc c'est même principe boobu la, lu lay jar lii loolu lay jar. donc loolu la ñuy wax les stable coins qui suivent les devises fiat. voilà, donc stable coin day permettre ki nga xamante ni moo ko yor ñu ay pertam ak aussi transférer benn valeur ci plus stable ci crypto-monnaie boobu noonu. par exemple bu nekkee da nga investir ci bitcoin par exemple. bitcoin bi yéeg tuuti nga jëndoon crypto-monnaie bi $60,000, crypto-monnaie bi yéeg ba $65,000, xam nga kon yow am nga fa bénéfice, am nga fa gain wu $5,000. léegi $5,000 yooyu boo koy bañ a bàyyi foofu ci crypto-monnaie bi nga koy perdre, da nga koy retirer nga def ko li nga xamante ni mooy USDT, parce que valeur bi day garé $5,000 lay mës a doon. donc j'espère que vous m'avez compris. donc foofu day éviter
par exemple boo investir ci crypto monnaie mu yéeg nga toogaat di xaar ba crypto monnaie wàccaat nga peetaat loolu. donc heure bu yéegee su la neexee nga def ko ay USDT. ñetti façon crypto monnaie stable moo am, benn bi dañ ko rattaché si li nga xamante ni mooy des devises fiat mooy euro, dollar, yen ak yooyu. beneen bi dañ ko rattaché si crypto monnaie. bien sûr am na ay stable coin yoo xam dañ leen a rattaché ci li nga xamante ni mooy les crypto monnaie. am na aussi li ñuy wax les crypto algorithmiques. donc voilà, donc les deux là je ne vais pas trop m'y avancer, muy les crypto monnaie li nga xam dañ ko rattaché ci crypto monnaie ak yi nga xam dañ ko rattaché ci algorithmique, parce que je vois très peu de personnes ñoo koy utiliser. donc moo tax boobu lu ma si dugg carrément mais bi ñuy wax tey li nga xam te ni mooy gën a bari mooy bi nga xam dañ ko rattaché ci li nga xam te ni mooy les devises fiat. donc on va développer dans cette vidéo lépp tous les trois thèmes yi nga xam te ni moom la ñu expliquer, mais li ñu gën a xóotal mooy crypto monnaie rattaché à devise fiat. donc loolu la ñuy expliquer tey ci vidéo bi. alors deuxième question bi nga xamante ni moom la ñuy poser le plus souvent mooy lan mooy njariñu stable coin, à quoi sert un stable coin, lan mooy njariñam. donc loolu alors ñëpp xam nañ ne le bitcoin, ethereum ak les autres altcoins lépp li nga xamante ni moo nekk domaine crypto monnaie ñun ñëpp xam nañ ne li muy yéeg ak li muy wàcc dafa bari. prix bi mën naa nekk 1000 francs léegi ci même instant nga toog tuuti mu wàccaat nekk 500. donc voilà moo tax parfois il va falloir nga xam loolu balaa nga dugg ci les mondes des crypto-monnaies. donc même bu nekkee situation boobu noonu maanaam ni muy yéegee ak ni muy wàccee dina arranger les spéculateurs, maanaam les traders ak ñeneen ñi nga xam dañuy investir ci loolu. aussi day présenter li nga xamante ni mooy des inconvénients yoo xamante ni maanaam li muy présenter ci ay njëriñ parfois da koy présenter ci ay lacunes. képp koo xamante ni da ngay jënd wala da ngay jaay. donc yéegu crypto monnaie boobu ak wàccu crypto monnaie boobu noonu problème lay doon ci yow. par exemple quelqu'un boo xamante ni day jaay café, par exemple nga jaay café fukki dërëm, nit ñëw ne la mën naa laa fay bitcoin nga ne ko waaw, mu yow nga jaay ko café gi fukki dërëm, moom mu jënd café gi daal lay envoyé fukki dërëm ci sa portable en bitcoin. nga toog tuuti en quelques instants bitcoin mën naa yéeg de plus 50%, wala boog mën naa wàcc aussi de moins 50%. par exemple mën nga koo jëndee, mën na laa fay de fukki dërëm nga toog tuuti mu wàcc fukki dërëm yi nga xamante ni moom la fayoon mu wàcc ba nekk 25 francs, mu nekk juróom. xam nga ni loolu du enragé jaaykat yi. bu nekkee nag dafa yéeg, par exemple moom mu envoyé la fukki dërëm mën naa yéegaat yow nga am ci 200 300. donc loolu sa avantage, mais ñun ñëpp xam nañ ne ñi nga xamante ni ñoo jënd ak ñooy jaay duñ jël boobu risque. dañ naan la rek jox ma li nga xamante ni mooy valeur fiat. donc loolu aussi day nekk li nga xamante ni day doon problème bu sérieux ci képp koo xamante ni da ngay nekk ci wàllu jënd ak jaay. il est donc difficile de planifier et de lancer une entreprise qui accepte les paiements en crypto-monnaie. donc parfois day difficile trop nga gis koo xamante ni day dugal day créer entreprise boo xamante ni day accepter li nga xamante ni mooy le bitcoin wala boog les autres crypto-monnaies, parce que volatilité boobu noonu moo tax du ko mën a accepter. alors li nga xamante ni mooy les investisseurs ak aussi les traders en crypto-monnaie amuñu woon possibilité pour verrouiller seen bénéfice yi ñuy am yi nga xam ne dañ koy gagné ci les crypto-monnaies. par exemple même bu gagné sax bu ko bàyyiwee ci le monde des crypto-monnaies mën naa wàccaat ba moom perte li nga xamante ni gagné woon na ko, ba perte xaalis bi nga xamante ni investir woon na ko. donc loolu tax parfois mu doon loo xamante ne dafay xaw a difficile un tout petit peu ci ñoom. donc création si li nga xamante ni mooy les stable coin boobu dafa andi solution ci yooyu problème. day permettre aussi li nga xamante ni day tere ñu traduire suñuy devise en crypto, en suñuy gain en devise fiat, parce que ñun ñëpp xam nañ devise fiat daa bëri ay taxes. donc moo tax stable coin ba mu ñëwee dafa wàññi problème yu bari, andi ay solution ci problème yooyu. parce que dina permettre tey d'abord ki nga xamante ni mooy les traders ba heure bu ñu gañee xaalis ñu mën koo traduire directement ci li nga xamante ni mooy les stable coin, ba seen xaalis duñ ko mën a ñàkk parce que day garder la même valeur. kon donc bu ñu ko tënkee stable coin mooy li nga xamante ni mooy une crypto-monnaie boo xamante ni day garder valeur am quel que soit alpha ni marché bi di doxee. ñun ñëpp xam nañ ne crypto-monnaie li ko tax a jóg bokk na ci njariñam, bokk na ci li muy yéeg ak li muy wàcc. njariñam loolu bokk na si, mais aussi am na ku si nekk ak ni ngay investir. parce que tey jii nii koo xamante ni dafa investir ci crypto-monnaie, par exemple mu investir woon 1000 francs mu jékki-jékki gagné 5000
te aussi mu toog bàyyi ko ci crypto-monnaie yi ba nga xamante ni wàccaat na mu peesaat loolu tamit loolu aussi amul sens. Donc li nga xam ne moo ëpp sens mooy boo gagné dara il va falloir nga xam ni nga koy utiliser ba récupérer sa xaalis. Donc là aussi c'est très important bis boo gagné dara rek xamal nooy utiliser sa xaalis ba mën a récupérer say gain. Muy stable coin, une crypto-monnaie qui est stable par rapport ak li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies nga xam ne parfois mën nañoo wàcc de moins 50% wala moins 70%. xam nañ ne crypto-monnaie donc ngay def loolu. Donc moo tax pour éviter loolu noonu il va falloir nga xam yenn manip yoo xamante ni moo lay permettre nga mën a gagner xaalis ci crypto-monnaie sans pourtant nga jël yenn risques yi. Voilà, donc c'était tout. N'oubliez toujours pas de vous abonner. Bu leen fàtte di abonner, di partager, di liker, di commenter pour mooy ñu doole ñi gën a mën a ñëw tenir ci chaîne bi ma leen expliquer. Parce que là c'est pas simple. C'est pas simple parce que là li ma leen di expliquer nii y a des gens yoo xam ne c'est des formations payantes. Li ma leen expliquer nii yëpp man j'ai payé ces formations là pour comprendre. Donc si je fais des sacrifices pour jox leen ko gratuitement yéen aussi di ngeen ma mën a delloo mooy ngeen di abonner, di partager vidéo yi surtout di commenter. Donc merci à vous et à la prochaine. C'est vraiment très simple. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. Et aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.